jërëjëfati Baye Ibba tubaarkàlla laaj bi day am na solo lool te am nañ ci mbégte maam màggal moom képp ku koy laajam murit maanaam da nga koy laaj loo xamante ni mbégam da caa ne ndax sëriñ bi dafa ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la su bisu màggal gi ñëwee nang ma ci santale yàlla kon leeral lan mooy màggal gi ñun danañ ci sawar lool màggal gi nag dafa am sababu zahir am sababu baatin ndax li alxuraan naan huwal awwal wal aaxir wa zahir wal baatin maanaam sababu zahir bi wax nañu ni sëriñ bi mu fi nekkee dafay fekk buur yi nga xam ne darajay àdduna moom moo leen ñor waaye li leen ñor itamit mooy yilif nit ñi li leen ñor mooy jaay nit ñi doole li leen ñor mooy di dox ci lépp loo xam ne day jëm ci féete nit ñi kaw loolee nag bi yàlla dogalee ñu am cër boobu yi tubaab bi bu ñëwee dafa foqarti loolu ci seen loxo ñoom itam ñu am ci lu leen naqari waaye amuñu pexe ndax boobu tubaab bi am na kàttan am doole am sañ-sañ ba nga xamante ni bu ko nit ñi gisaan sax dañuy jàpp ni maanaam ay malaayka lañ ndax ragal leen ndax tamit ñu amoon kàttan lañ amoon pexe te saa boo wute woon ak ñoom mën nañ laa faagaagal léegi nag sëriñ bi saa borom yàlla def mu dikk ñoom cër yooyu ñi amoon mu tàmbalee mel ni luy jëm ci sëriñ bi maanaam mbooloo mi di dëgmal sëriñ bi ñuy topp sëriñ bi ñoom ñu am xoluk fiiraange maanaam ak xasat ak kiñaan boo xamante ni ëmbal nañ ko sëriñ bi ngir ñoom àdduna ak daraja rek moo leen ñor te tubaab bi xañ nga leen ko ñu tàmbale di ruuxale sëriñ bi ak tubaab bi maanaam di ko jaxase ak moom ba nga xamante ni maanaam tubaab bi mujj naa def sëriñ bi noonu woolu ko ay yooni yoon ngir mu ñëw wuyu si ko ba xam sëriñ bi li muy woote ana lan la doon waaye comme nag ñi yàq jiitu nañ fa kon dañuy jàpp ni sëriñ bi li ko tax a jóg mooy dafa bëgg a jàmmaarloog tubaab bi cër yi ñu am moom mu nangu ko ci ñoom fekk sëriñ bi loolu tax ko woon jóg ndax inni abdullahi wa xadimi rasul man jaamu bu yàlla laa boo xamante ne du ma jaamu ku dul yàlla waaye du ma liggéeyal ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel noonu nag sëriñ bi bëgg na leen ko leeralal waaye comme jotagul ndigal ci boromam ngir dem wuy ji tubaab bi lettre yooyu yëpp da kaa gàntal ba keroog ba mu yóndee maam Cerno mu dem wuy ji tubaab ba ca Ndar nga xamante ne maanaam diggante maam Cerno di ñibbisi sëriñ bi jot dafa ndigalu boromam maanaam ca Mbàkke Baari ba daal di waaj ngir mën a wuy ji tubaab bi ngir bu ko wuyjee mun koo leeralal ana lan moo ko tax a jóg moom waaye nag comme ruuxale nañ leen ba noppi kon tubaab bi moom li mu jàpp mooy sëriñ bi kot ci sunu ay noon la bokk bis ni ki tey lu mel noonu lañ wax ni mooy sababu zaahir si ndax wax nañ ni Sàmba Lawbe maanaam daa bind leetu tubaab bi ne ko man ak Seexul Xadiim bokk ñoom ña nga xamante ni ñoom nga daan néewal doole ñoo ngi waajal te buñ ñëwee danañ la fagaagal yow ak ñi nga xamante ni ñoom nga àndal kon sëriñ bi mun nañ ni si zaahir buur yi nga xamante ne maanaam dañ fi nekkoon seen fiiraange ak seen bëgg àdduna cër googu lañ doon bañ a ñàkk ñoo tax ñu daal di jël sëriñ bi jaxase ko tubaab bi ba sëriñ bi jël tubaab bi jël sëriñ bi maanaam jaar ak moom fi mu jaar ak moom yépp kon sababu zaahir si mën nañ ni lool yi la sëriñ bi la ñu jaxase ak tubaab yi te defu leen waxu leen tooñu leen bu dee nag sabab bi nga xam ne ni moom mooy sababu baatin bi mën nañ ni mooy maanaam sëriñ bi dafa bëggoon wala sunu borom mon jox ko cër boo xamante ne mosu koo jox mbindeef te dootu ko jox mbindeef waaye itamit tegaat ci mu bëgg a am garaadu xaadimi rasul waaye itam tegaat ci mu bëgg a xettali mbindeef yi ndax wax naa la ko sànq sëriñ bi fi mu fekk mbindeef yi fu tar la jamono ju doy waar yoo xamante ne maanaam jaay doole moo fi amoon waaye jël alalu jàmbur waa not nit ñi amatuñ jàmm amatuñ salaam sëriñ bi ci loolu la fekk nit ñi ñuy dund ñu bëgg a gannaawal lislaam bëgg a gannaawal lépp lu jëm ci sunu borom sëriñ bi ñëw dernier moment kon problème dafa am sëriñ bi ñëwoon ngir nekk solution bi waaye itamit xettali mbindeef yi waaw kon résultat bi nag léegi mooy màggal gi kon looloo tax sëriñ bi ne woon sababu xaybati an allah araada an anaala minhu jaaha kon loolu benn wàll la mooy daraja ji ko yàlla bëgg a jox la minhu jaaha da kaa bëgg a jox daraja
waaye nag wa an akuna shaafi'an li qawmi loolu mooy lan mooy dafa bëgg képp koo xamante ni maanaam mbindeef nga bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga daal ciy jaare mucc beneen bi itam mu ne wa an akuna qaadiman fi daw mi te yooyu yëpp mujj na koo am ndax ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yowmal jama xalqa niraana wax na ni maanaam sama tukki bi yow yàlla na nga ko def muy texe képp koo xamante ne maanaam bokk na ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon day mel ni loolu am na ko liikum bi kon sàmba dan wajal masriesa jow fa farali waa misal maxa yii ni waaw nga xamante ni maanaam lem ci jublu mooy xeet wi kon sëriñ bi ramm na xeet bi beneen bi itam mooy li nga xam ne sunu borom defal na ko muy ay garaat danañ ci ñëw ci biir waxtaan bi muy maanaam may yi ko sunu borom may ndax nee na tukki bi mu tukki kenn dootul tukki mu ñu mel te kenn bu ko tukkee ba noppi kenn dootu ko tukki ci gannaawam beneen bi itam mooy garaadu xaadim rasul allamani rahmaanu fi safina bi am na ni xadimu zil madina loolu wax nañ ni bi mu engagé woo ba dem ci géej bi ci la am garaat boobu kon sabab bi am na zahir waaye am na baatin ba moom lañ doon leeral ci bayit boobu léegi zahir sa ruuxale bi nga xamante ni tubaab bi ruuxale woon nañ ko ak buur yi fi nekkoon ruuxale woon nañ ko ak tubaab bi loolu yi moom mooy li nga xamante ni moo sabab màggal gi